jeune bu génn récupérer sa carte électeur boo bëggee parrainer ma parrainer la fiche bu baax numéro 111 moo nekk fiche bii laa ñëw pour indi jeune bu récupérer sa carte électeur ma parrainer la bañu ma si dara ragalu ma si dara waaw léegi mais man xam la laay laaj ñun ban genre préfet lañ yor ba jeunes yi bu ñëwee joxuñ leen seen ak joxuñ leen seen yelleef da ngay ñëw am na ñoo xam dañuy rang presque 4 heures de temps ñu yëg ñaa la sa carte génnagul wala dara normalement liggéey mënoon naa gën a mën a yomb parce que ñoom xam nañ ni jeunes yi du bu ñu récupéré seen 40 xam nañ du si ñoom la jëm du si régime bu bon bi fi nekk carte yi jëmul foofu nekkul ne ndaw ñëpp tamit dañoo beddi gi nga xam ne moom moo di waa APR tamit mais on peut dire ça parce que la plupart des jeunes ñëpp koo si wax koy voté Ousmane Sonko la lay wala mun la parti bu baax bi la bokk buñ bàyyi dana si doj métti wu nekk mais buñ mas a découragé wu ndax ñoom li ñuy visé mooy ndaw yi kat bu leen tegee yenn méthodes yi dinañ découragé la bu bàyyi ko fi te loolu bu ko defee rek maanaam erreur bu mag la suñu ndaw ñi moo tax da leen di encouragé di leen gën a ñaax buñ mas a découragé wu nañu ñëw chaque jour même buñ fi nekkee 5 heures ba 18 heures joxuñu leen buñ xëyaatee nañ ñëw maam suñu réew mi jàngoro ji fi nekk moo bari surtout fii nii waaw loolu nag dañ cee war a wax dèjà dëkk boo xamante ne rek maam pour boo feebaree faju dafay jafe nga raloo ko ci naaj fii ku fi jógee ngay feebar te boo feebaree doo faju day jàng xolo yu bari yooyu yu fi am maam fii yi ñu fi war a wax moo bari surtout fii ni ñu nekk wala affaire bi maam boo gaawee décoration da nga naan lii jërëtu ko jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi salaamaaleykum mbokki internet yu Buzz 221 ak 5M TV Sénégal Info 221 da leen ak jàmm tey nag ñi ngi fii ci arrondissement bu Ndaam ngir seet ñi nga xam ne nag moom moo di ñiy jël si li nga xam ne moom moo di seen i carte d'identité ngir def li nga xam ne nag moom moo di parrainage waaye itam lii ñi ngi ko nemmeeku ginnaaw bi nga xamee ne kii di Ousmane Sonko génn na ab dogal ne nañu parrainel ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye boobee ba tey fii di arrondissement Ndam gis nañu li nga xam ne askan wi noonu lañu fiy daal di ñëwee ngir jël si li nga xam ne nag moom moo di seen i carte d'identité bu ko defee dañuy daal di dugg wax ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ndaw yi lan moo tax seen rang gi ci suba ba léegi ak tamit nan la ñuy def ngir mën a jot li nga xam ne nag moom moo di seen carte d'identité. ñu ngi lay ziar. tur wi Mamadou Mbaye laa tudd. Mamadou ñu ngi lay ziar. waaw naka nga gisee li nga xam ne nag moom moo di jël si bii jël si li nga xam ne moom moo di seen carte d'identité yi naka la demee ci suba ak léegi fii nii. waaw carte d'identité yi de moom xam nga dafa tombé xañ ni nit ñi seen liggéey moo xaw a kii te en même temps ñu bari soxla ko. ndax liggéey moom bu fekkee ne dafa jaar yoon mënul yomb. waaye te wax dëgg yàlla képp koo xam ne ni citoyen nga bëgg a voté man mi côté fële laa doon voté Tassinère fële région de Lal Ndar mais damaa ñëw dëkk Touba ma xam ne instant bi nii bu wote jotee nga bëgg a paas ay kilomètres daw ñàkk sa xaalis ñu ngi nii Touba gi nga nekk man ngaa ñëw arrondissement man dipp koor ga ba léegi laa déposé woon damaa génnoon nag dem liggéey ma ñëwaat fii fan yi man a xaaral ma xoolaa sama carte d'identité ba mën naa cee jot. mais est-ce que itam maanaam jamono ji jot seen carte d'identité na nekk na loo xam ne lu yomb la comme niñ gisee réew mi ni muy doxee. waaw noonu moom yombul moom. mais nag doomu aadama mu yaakaar naa ku fa nekk ci koor gi nekk fi première ci koor gi. dégg nga téye ko fi ba daanaka léegi mu jeex. kon normalement war ngaa war a mën a toog kii man bu ma fi toog rek su ma mënee dem. su ma mënee jot bu mu mënta jot dem ba ëllëg rek ma ñëwaat. mais naka nga gisee itam candidature ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye tànn ko tànn. waaw wax dëgg yàlla loolu lu baax la ndax Ousmane Sonko moom danay kaay leen ñu ànd liggéey Sénégal ñoo leen fal leen ma ngir sama bopp ak sama personnel ak samay famille kase kaay leen ñu ànd liggéey Sénégal kon nag maanaam koo xam ne kaay leen ñu ànd liggéey Sénégal loolu moom du personnel boppam kase ñëpp la ndax Sénégal bu jëmee kanam ñëpp la demal kanam bu delloo ginnaaw ñëpp la delloo ginnaaw. mais est-ce que itam jàppoo ne ëllëgati si biir itam mën nañoo faagaagal kii di Bassirou Diomaye Faye comme ni ñu ko defee Ousmane Sonko itam. non Macky Sall moom suñu borom moo dogal mu demee noonu moom képp moom xalaat nañu bu demee yow say élection présidentielle. soo leen leeree ne instant bii du ci am ndam da lay faagaagal. def na ko Khalifa Sall def na ko Karim Wade moom loolu la moom ni muy politique moom ñëpp la leer na. est-ce que itam bi yoon bu ko defee ki nga xam ne comme que jàll na ci Ousmane Sonko est-ce que itam du gën a yomb itam pour mu éliminer ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye. waaw dox ndax doomu aadama ne li Olof Ndiaye ne foo jeex fekk fool fa dem di nga fa delluwaat sa loxo. xam nga ne loolu moo tax mu demee noonu ndax doomu aadama Ousmane Sonko moom yàlla moo ko def ci xol nit ñi kon nag maanaam ñun man bi may woote fii bi may jël intention di tax ma gën a sonn sama carte d'identité bu ma ko jotee incha allah rabbi képp bu Ousmane Sonko teg ma wooteel ko man foofu personnel boobu laa ne
waaw ndax sama gëm-gëm la sama bëgg-bëgg la. mais jàpp nga ne itam maanaam Pastef dana yomb mu bokk ci élection yi ak nguur gi nga xam ne moom la daal di jàkkaarloo. yëpp nag lan moo ko war a politique kese mais tegul nga seen si logique. ndax doon Sénégal yi xale yu ndaw yi sax xam nañ ne instant bi nii di yaay doole la. mais du ak loo xam ne lu logique lu téye Ousmane Sonko dootu bokk si on est amul si moom. loo gis rek si politique dong moo ko lal moo waral mais amul lenn loo xam ne nii kii ndax benn tuumaal bu nekk tuumaal nag bu la tuumaal ne yaay def dem ba ci ñu seetal la lan la war a mën a téye pour ñu téye doo bokk élection présidentielle amul si politique dong lañ ko teg te nit ki boo fekkee ne da ngay bëgg ñu fal la wala ñu dala kii naw da ngay liggéeyal Sénégal yi yu tax nit ñi xam ne yow mi yaay fi liggéey lii ba tax ñu mën laa wóolu mais boo fi ñëwee nii def la neexin bu ëllëgee nit ñi moom defuñu dund bi seer na maanaam coono bu nekk Sénégalais yi ko parents yi mooy loolu nga ceeb normalement bu fekkee ne da nga nekk si présidentielle nga ne nañ àndi liggéey boo nee àndi liggéey nii da ngay fexe ba boo doon ne njiitum réew dégg nga doo nit yëkkati nit xaas jox ko ne ko dama liggéey mais sax ngaa war a mën a ko ni ndax parents yi fi ñu toll nii ku lay wàññi dund gi rek wàññi nga leen lépp ndax loolu moom moo daanaka boo xoolee mooy que ndax parents yi ñoo ngi lijjanti ñii seen amuñu doole ñii seen loxo jotul ginnaaw kon képp ku leen wàññi dund gi rek dimbali nga leen. jërëjëf bëgg nañ loolu ci ndax jàpp naa ne Sonko cuunewul cuune goo xam ne dinañ jox koo xam ne si ne lirul comme profilam daal waaw loolu laa yaakaar moo tax ANCAR daal moom ñi ngi ci ginnaawam ñu ngi ci Bassirou Diomaye Faye. yaa ngi wax comme profilam mais est-ce que itam jàppoo ne li nguur gi xeex ci Ousmane Sonko ba am ci ndam wala sax mën na ne am na ci ndam est-ce que itam ëllëg si biir mënul tourner xeex ko ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye. en tout cas daal liñ gisagun suñu bët daal amagul lenn loo xam si ne war na koo tere mu doon candidature allahu alam daal yàlla daal moo xam li ci suñu kanam daal mais l'essentiel daal li suñu kanam moom incha allah jàpp na ne moom dina gañe daal incha allah. jàpp nga ne daal élection yi ñu jëm Pastef dana ci participer doole. dina ci participer te dina gañe incha allah. xam nga ne Sénégal moom yoon gëj na fee am toujours administration bi lépp nii lay demee moo tax lii moom béet ñu préparé woon nañ ko avant ñuy ñëw xam nga ne lii du benn yoon normalement ay ñeenti nit sa war ñoo fekkante ci naan dañuy raam mais comme que nii lay demee tamit nañ ko muñ rek ba jël suñu carte électeur ak lu mën doon jaral nañu ko. mais naka nga gisee candidature ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye ginnaaw bi nga Ousmane Sonko proposé li nga xam ne moom moo di askanu Sénégal. waaw man dama siy kontaan wax dëgg yàlla di si am mbégte parce que ñun moom dañoo engagé wu lépp képp koo xam si ne président Ousmane Sonko jox nañ ko rek ci kooku lañ dem xooluñu ci dara moom ba xasee ba joxe ndigal rek jafe rek lañ xam ne. jërëjëf mais est-ce que itam maanaam jàpp nga ne ëllëgu Sénégal maanaam comme ni ñu faagaagalee ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye ni faagaagalee ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ëllëg si biir mi ñoo ko def ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye. ak itam loolu moom dëgg la moom ñu ngi koy xaar di ko xalaat mais nag am nañ bii moom am nañ ci confiance bu baax jàpp nañ ne incha allah Bassirou dina jaar ci. jàpp nga ne daal nguuru Sénégal du man dara ci ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye. waaw loolu lañ gëm de ba keroog ñuy gisaale ne mais lépp lu mën di ñëw tamit duñu bett parce que loolu xam nañ ko ci ñoom daal. mais est-ce que yéen tamit yéen ñi nga xam ne da ngeen a pare pour porter li nga xam ne moom moo di projet Pastef est-ce que itam amul benn taxawaay boo xam ne jamono ji war ngeen koo def pour ñu bañ a neenal candidature ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye. ok ñun moom ñu ngi préparé pour lépp loo xam si ne maanaam ñi jiite projet bi da teg nañ ko rek pare nañ pour topp ci loolu pour mën a sauver suñu candidature. suñu teewaay bi mooy ñëw ngir jël suñuy carte pour waajal cooki fin bi. cooki fin waaw ndax dama yaakaar cooki fin bi mooy génn ci mbedd mi de du lool cooki fin dëgg-dëgg mooy ñu jéem a jël carte yi te waaj pare ne waajal woot yi bu wote yi dikkee ñu fexe ba nguur gi fi nekk ak candidat ñu jógee fii. mais est-ce que itam jàpp nga ne loolu dana yomb. mais mën naa yomb bu carte yi matee gars yi waaj pour engagé pour ñu jóge fi te dañ fee war a jóge tamit kon loolu dana nekk nañu engagé war mais naka nga gisee candidature Bassirou Diomaye Faye ginnaaw bi nga Ousmane Sonko proposé askanu Sénégal. loolu dañ ciy am yaakaar ndax Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñoo bokk yéene dërëm bi génnut gaal gi daal dañ koy wax kon nañ ñëpp jàpp rek ne Ousmane Sonko moom mooy Bassirou pour liggéey bi mën a yomb li gën a yitteel mooy na fi nguur gi jógee ndax coono yi nga xam ne moom lañ nekkee dafa metti waaw kon nag ñoom bu ñu fi jógee rek ba coono yi dañ keneen ku fi mën a tegee sax ku bokk ci système bi ku baax lay doon système bi daal moo fi war a jógee
mais est-ce que itam jàpp nga ne pour Bassirou Diomaye Faye bokk ci élection yi dina nekk loo xam ne lu yomb la parce que gis nañu ki nga xam ne moom moo ko jiitu woon mu di Ousmane Sonko jamono ji mën na ne damm naan ay tànkam ñu jël ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye teg ko fi est-ce que ëllëgati si biir itam mënuñoo faagaagale Bassirou Diomaye Faye kon ni ñu def Ousmane Sonko ngir mu bañ a bokk ci loolu moom yaakaaruma ko ndax même Ousmane Sonko sax dañu yaakaar dañoo damm ay tànkam mais damuñu ko. mais yow instant bi da nga gëm ne Ousmane Sonko. ba léegi war naa mën a nekk candidat waaw bu fekkee yoon mooy dox mais nag dëkk bi moom fu mu toll nii dafa mel ne doole moo fi ëpp dëgg daal waaw loolu moo tax loolu mooy jafe-jafe mais Bassirou comme que amul benn condamnation boo xam am na ko te mi ngi ci liste yi yaakaar naa waruñoo mën a def ay tappale pour teeg loolu moom yaakaar naa ko. damaa ñëw ngir defal sama carte d'identité pour maanaam voter Ousmane Sonko incha allahu rabbi te loolu mooy am. mais est-ce que itam jàpp nga ne jot seen carte d'identité dana nekk loo xam ne du yomb la ak mbooloo mi fi nekk nii tam. xam nga loolu ñun jaral nañu ko te incha allah carte d'identité dañ koy jot. te buñ ko jotee dina voter Ousmane Sonko te incha allah dina nekk candidat. loolu amul benn sikk saako moom. maanaam yëpp ay affaire tapala rek. Ousmane Sonko instant bii nee na mënut a bokk ci élection yi. xam nga li ñuy wax lépp ay affaire tapala rek Ousmane Sonko mënut a bokk ci élection yi ba pare maanaam am na recours bu ñu xaar danañ ko def te gis nga boo gisee lii nii maanaam plan B la. waaw maanaam la ca kanam raw li bët ñun fu ne la ñuy génnee te loolu ku ne xam na ko. mais est-ce que itam ni ñu faagaagale Ousmane Sonko ëllëg si biir mën ñu ko faagaagale Bassirou Diomaye Faye. mën nañ ko xam nga état bi moom ni muy doxee ku ne xam na ko mën na ko faagaagal. mën na ko bañ a faagaagal waaye ñun xam na ni ñuy doxee te Ousmane Sonko li tax mu def lii xam na tax mu def ko. te moom maanaam kàngam la ci li muy def. waaw kàngam la ci li muy def te ku am expérience la te mën naa yor réew mi li tax mu tànn Bassirou Diomaye Faye nag xam na ko bu baax a baax parce que projet bi Pastef la jëmi projet bi Pastef la waaw Pastef la. mais est-ce que nekkul ne dafa dem ba ñàkk pexe rek xam ne mu da bokk. non peut-être du loolu de du ñàkk pexe maanaam duñ gars yi mën nañu gisee ñàkk pexe nangam Sonko ay laafam dafa dem non du loolu de parce que li mu def xam na ko baax a baax te li tax mu tànn Bassirou Diomaye Faye li ma la wax rek xam na ko maanaam plan B la te Ousmane Sonko ay laafam demul incha allah ab bientôt dina ne candidat te loolu ku ne xam na ko. maanaam bañ ñu tardel ñu moo tax ñu def lii te incha allah Bassirou Diomaye Faye dinañ ko parrainel dinañ ko parrainel ba ñëpp xam ne parrainé ko Sonko bu joxe ndigal duñ ko appliqué. jërëjëf bëgg nañ ci yow. am nañ contentement ci site bi ñu ngi leen jaajëfal baax a baax. di leen remercier. gis nga mbooloo mi nekk si biir nu mu bëri buñ duggee si biir dañu fa nar a fekkaat encore wax dëgg yàlla loolu moom lu ñu ñaawlu la buñ sañoon moom liggéey bi dina gaaw affaire bi dox normalement ñu bañ ñu fee. mais est-ce que itam mbooloo mu toll nii jaadu na ci kenn nit di contrôler affaire yi tam. waaw xam naa loolu nag dama xamul nag waa DG la xam waa ministre de l'Intérieur mais en tout cas waruñu dimbali boo xam ne lu mel ni ba amatee nañu ngi def xaw ma ay sens duñ ko tuddee xam ne ñu koy tuddee loo xam ne nit ñi dañu mën a ñëw jël sa carte d'identité te duñ perte temps bu bari ndax dépôt booy déposé sa carte d'identité ni lay demee boo ko retiré mu demee woon nii te mbooloo mi gis nañ ne gën na yokk bu dee sama kaaman gën naa woote depuis parce que maanaam 10 ans yu mujj yi wóote wu. kon lan moo tax nga taxaw tey pour jël si li nga xam ne moo di sa carte d'identité parce que élection yi ñu jëm moo décisif moo ci man élection yi ñu jëm moo décisif ci man 10 ans yi wóotu ma kon tey jaral na ma te ba Dakar laa waroon woote mais jaral na ma changer sama lieu de vote indi ko Touba te pourtant 5 ans yi wala 6 ans yëpp maa ngi Touba mais mosuma jaral déplacé ndax kan non dégg nga élection yi ñëw moo décisif ci man élection yi ñu jëm moo décisif ci man moo tax ma xam ne waaw jaral na ma ko. naka nga gisee candidature Bassirou Diomaye Faye. candidature ba ci man lu logique la parce que même état Sénégal mi ngi def ay mathématiques lépp lu mu mën pour galgal Ousmane Sonko malgré procédure boobu ñu ngi koy topp jeexagul ak manipulation yi état bi jëf yëpp kon jàpp nañ ñu plan B bi gëm naa ne dañuy wax ne mënut a nekk mais gëm naa ne ci wàllu politique moom lépp ay calcul la lépp ay mathématiques te gëm naa ne Sonko choix bu baax la malgré bari na ay coow nii ay wax mais gëm naa ne moom incha allah dina baax. mais est-ce que itam jàppoo ne ni ñu faagaagalee Ousmane Sonko ëllëg si biir man da nga ko faagaagalee. non ak Macky Sall du bàyyi dara Ousmane Sonko. noonu nag. non déggoo de mais Ousmane Sonko nekkul nit boo xam ne ndem man rek man citoyen simple maay am benn xalaat bi ci loolu gëm naa ne Ousmane Sonko xam ne da koy xaar kon nag du bàyyi benn détail di ko bàyyi malgré état moom dañuy wax ne kenn mënut a xeex ak moom mais yàlla ëpp doole état. engagement bi jeunes yi am surtout yu nekk Touba di yeewu à 5 heures 6 heures du matin rien que pour ñëw retirer seen carte d'identité en même temps pour parrainer le président Ousmane Sonko. donc loolu boo ko gisee nag taxawaay bi muy firndeel rek mooy jeunesse bi nekk Sénégal danoo engagé wu déterminé pour changer la donne
c'est que le système qui est en place depuis 1960 te jeunes yi nga xamante ne nekk na si zone yi gën a sori si Sénégal gis ñu seen bopp donc am benn opportunité boo xamante ne nii am na benn leader boo xamante ni ñëw na proposer leen ko ñoo tamit ñu gis seen bopp looloo waral tey ñii nga gis ñi ñëpp ñu ran ay kilifa leen nekk ay ndaw tamit bëgg seen réew moo tax ñu bàyyi lépp ñëw pour retirer seen carte d'identité. mais est-ce que itam jàpp nga ne dana yomb pour ñu jot li nga xam ne moom moo di seen carte d'identité. non ku gis Sénégal ni muy doxee depuis bi fi Macky Sall nekkee ba tey lépp koo xamante ni ndaw nga di am looy bëgg-bëgg si réew mi rek maanaam du yomb mais nag jafe-jafe googu noonu moo tax tey yow li nga bëgg mu poussé la ba nga am ko donc li naan nit ki bu bëggee dara da siy dem ba jaax moo waral ñi ñëpp di ñëw xëy na ñu ngi naan fan yii yëpp damay laaj ñi fi ñëw des fois ba kenn nit moo fi ñëw di joxe carte d'identité te loolu c'est pas normal mais ndaw ñi nan xam rek liñ bëgg nit ki moom boo xamee li nga bëgg rek maanaam bépp jafe-jafe boo si jàkkoonte ak métti rek incha allah la nga bëgg doon si topp ay at boo ko amee rek di nga fàtte loolu moo tax ñu ñëpp da leen a encouragé comme ça si ñëw bi ni ñëw di kii buñ bàyyi dana si doj métti wu nekk mais buñ mës a découragé wu ndax ñoom li ñuy visé mooy ndaw yi kat bu leen tegee yenn méthodes yi dinañ découragé la bu bàyyi ko fi te loolu bu ko defee rek maanaam erreur bu mag la suñu ndaw ñi moo tax da leen a encouragé di leen gën a ñaax buñ mës a découragé wu nañu ñëw chaque jour même buñ fi nekkee 5 heures ba 18 heures joxuñu leen buñ xëyaatee nañ ñëw. mais naka nga gisee itam bu ñu jógee foofu dañuy dem ci candidature Bassirou Diomaye Faye ginnaaw bi ko Ousmane Sonko ficelé naka nga gisee loolu itam. waaw loolu nag ñu bari ñu ngi si nekk di xalaat ne comme ça Bassirou Diomaye Faye mooy plan B bu président Ousmane Sonko donc Bassirou Diomaye Faye li tax ñu choisir ko pour parrainage yi collecte de parrainage la au début 5 candidats la woon yoo xamante ni ñoom leen désigné woon mais cadre à l'unanimité ñu jàkkoon ne Bassirou Diomaye la ñuy diriger pour parrainage yi donc damay waxaat patriote yëpp ku leen di gëmloo ne Bassirou Diomaye Faye mooy plan B bi wax dëgg yàlla waxul dëgg président Ousmane Sonko moo nekk plan A jusqu'à Z loolu na nga xam mais Bassirou Diomaye pour parrainage yi parce que 2 à 3 semaines moo si des kon il nous faut impérativement le parti Pastef li naan ex-Pastef am mën a collecter seen i parrainage pour que ñu assurer ko Diomaye Faye Bassirou Diomaye tamit nekk un leader charismatique boo xamante ne nii ñëpp xam nañ confiance bi dox diggante moom ak président Ousmane Sonko mais non seulement diggante moom ak parti bi ak jeunesse bi c'est que cadre la moom moo jiite mouvement des cadres patriotiques donc kon kooku moom buñ ko demee ba désigner rek ñu ñëpp dañ si d'accord te xam ne c'est le bon choix. mais est-ce que itam léegi di si biir mënuñu koo faagaagal comme ni ñu def Ousmane Sonko damb ay laafam. non xam nga moom Macky Sall moom. maa bu gisoon sax picc mi sax ñu ne picc mi kat xaritu Ousmane Sonko la sax dina ko jéem a fiir wala mu def ko lance-pierre ba daane ko. donc mais alhamdulilah ñu waxaat comme ça gars yi li ñuy jéem a teg mooy les journalistes corrompus yi nga xamante ne ñoom dañuy manipuler naan L57 bi moo koy tënk. L57 bi boo ko xoolee dafa am alinéa 2 ak 3. moom bi concerné Bassirou Diomaye Faye boobu ñu ñëpp xam nañ ko parce que parti Pastef nag ay experts électoraux ñu ngi fi ay juristes ñu ngi fi donc ñoom lu ñu dem bay posé rek xam nañ acte yi xam nañ conséquence bi mu am donc Bassirou Diomaye Faye bu doon dafa demee candidat indépendant boo xam te ni si parti Pastef la jóge loolu mënul nekk ndax dissolution bi matagul 1 an d'exercice donc loolu xam nañ ko mais dafa amaat 3 positions yoo xam te may nañ ko mu nekk candidat muy benn bi mun a dem sur la bannière d'une coalition te ma fàttali ko ñëpp dana war a xam ne Pastef élection yi doom yëpp coalition lay demee donc foofu am na possibilité dem ñaare ba benn parti politique légalement constitué mën na ko porter mu de soawam mu dem ko beneen bi regroupement des personnes indépendantes donc moo tax loolu il faut que ñu koy leeral Sénégalais yi ba ñu xam ko ku leen wax ne Bassirou Diomaye Faye mën na kaa gàllankoor ba du nekk candidat dañuy nax dañuy nelaw nan gëm ne ñun Bassirou Diomaye mun a dem mais suñ candidat bi nga xamante ne moom lañ gëm mooy président Ousmane Sonko dina dem. mais yéen tamit loolu ngeen daa wax ci Ousmane Sonko dara mënu koo teree dem nangam genre te instant bii gis nañ ne Ousmane Sonko dem nañu laa xam loolu bu ko bëgg a dégg dëgg rek da ngay xam ne Ousmane Sonko instant bii mënatu la bokk ci élection. waaw loolu boo ko gisee nag ñun moom dañoo amoon benn conviction te ba tey moo leen am du ma sa découragé ba jusqu'à maintenant moment bi may waxee président Ousmane Sonko amul dara lu ko tee doon candidat c'est amul benn condamnation définitive boo xamante ni mën na ko yaaxal mu doon te gis nga état nag moom Macky Sall ragal président Ousmane Sonko moo tax manipulation judiciaire yëpp mu koy def mais amul dara loo xamante ni mën na ko bu nekkee affaire Mame Mbaye Niang bi amagul condamnation définitive bu dee si lii ñu koy toppee tam amul condamnation définitive donc moo tax fichier parrainage yi ñu jëloon lépp ay wax la te bul fàtte na président Ousmane Sonko am na si assemblée nationale li naan parrainage obsessionnel tey mënuñoo dem ba dernier moment pourquoi pas ñu jël foofu tamit jox ko mais état bi dafa war a xam ne le parti Pastef nekkul la personne de Ousmane Sonko
le projet dépasse même la personne de Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko dafa nekk homme de confiance ñu jëlee ko si mais projet bi ñun wékkuñu ko si kenn nit. Président Ousmane Sonko sax alerté woon na la avisé loolu waxoon ko ne boo leen demee ba man gisatoo leen ma sépp leen ma ngeen sànni ndax projet bi dafa am ñeneen ñu koy doxal te ñun si loolu la nekk. sa waaye nag mu bëggul dara lu dul jëyee am fi mu repousse élection yi mais dañ ne ko ñun nem bi rek la laal nem bi. lu mu wax baax na lu mu def baax na incha allahu rabbi suñu objectif dina ko atteindre bu soobee yàlla 2024. naka nga gisee taxawaayu ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo dëkk fii ci diwaanu Touba itam. waaw Touba moom ku xam taarixu Touba xam ne dëkk bañkat la ndax Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul mi suñu yaakaar àdduna ak alaaxira li tax mu defoon Touba bañ nooteel bañ ko ñu koy wax jaaral fii loolu waroon mu daj ay épreuves yu métti métti ba tey sant Touba donc ndaw boo xam ne yow natif de Touba nga juddoo Touba yoroo Touba bañ boobu mooy nekk si yow. te ndawi Touba yi dañ leen a mas a écarté si réew mi ñuy doxee c'est que boo leen waxee ñu ne jànguñu gars yi nekk si kaw xam nga dañuy neexee nii naan ñuy jàngu te pourtant daara mooy jàng bi gën ndawi Touba nag danoo dem ba yow xam ne seen réew mii du kenn ku leen koy defaral ñoom ñoo koy defaral seen bopp. parce que une minorité boo xamante ne nii ñoo nekk si gouvernement bi mënut ñu sax 100 personnes depuis 1960 ba tey ñoom ñooy doxal Sénégal te Sénégal amul dara lu fi avancé mais ndaw mi dëkk si réew mi nag dëkku Touba dafa war a sentir boppam xam ne moom si Sénégal la nekk. kon lépp loo xamante ni yeneen jeunes yi ña koy am si feneen ñoom dañ see war a gis seen bopp loo war a nag engagement bi ñu am ak vraiment bëgg-bëgg bi ñu am ak détermination bi loolu moom warut a jaaxal kenn ku xam Touba ni muy doxee xam ne ndaw ñi wax dëgg yàlla bañkat lan. lii du yoon quoi. parce que instant bii fii xool bi na ci ay jeunes maanaam fii daan ku fi ñëw da nga demaat ñëwaat ñu lay wax dina dawloo ay maam dafa jaaruwul parce que fii maam bu liggéey bi jaaruñu dëgg maanaam boo ñëwee li kenn nit di def fukki nit waroon nañ ko mën a def wut ay taabul teg ku nekk ñu teg la sant diw mu doon liggéey bu gaaw mais nga ñëw di rang boo rangee aussi ñu refule nga demaat ñëwaat rang da nga war a liggéey bu fekkee yow da nga nekkoon responsable nga sa njaboot yaa leen war a jox dépense yooyu noonu nga bàyyi ko foofu mënta ne xam nga maam liñ fi war a wax moo bari maam bi njëkk a jaar yoon sax mooy maanaam 40 bi nga njëkk a am bi njëkk a génnoo bari ñoo naan la mënut a voté loolu dafa mel ni nga dem ci teer ni ñaawlu mu jox la mbuum mi naan tubéy jee des man ci ni ma ko gisee maam suñu réew mi jàngoro ji fi nekk moo bari surtout fii nii waaw loolu nag dañ cee war a wax. yaa ngi yaakaar ëllëg lii nga xam ne mi ngi xew ci Sénégal daal di changé. lii xew ci Sénégal comme nii nga waxee ne administration bi ni muy doxee ak genre yooyu noonu. jàpp nga ne ëllëg ci biir mën naa changé. waaw ci kaw bi muy changé mooy. maanaam njiit yi. yërëm askan wi. te jox leen seen àq parce que fii boo xool benn àq nekku fi parce que xoolal ñuy dara taay mag dañuy rang ñëpp dañuy rang te naaju tàng fii maam bu ñu joxoon nit ñi àq sax maam fi nit ñi di nekk mën nañ ko def ay base fi nit ñi di fi rang nit ñi mën a toog ci kër gi mais xoolal ci naaju tàng nit ñuy rang dèjà dëkk boo xamante ne rek maam pour boo feebaree faju dafay jafe nga raloo ko ci naaj fii ku fi jógee da ngay feebar te boo feebaree doo faju léegi xoolal yu bari yooyu yu fi am maam fii yi ñu fi war a wax moo bari surtout fii ni ñu nekk wallaahi affaire bi maam boo gaawee décoration da nga naan lii jërëtu ko man sama di man lii mais ça da nga naan ñii ñoo ko ci bëgg wala nu mu demee doo comprendre wallaahi fii li fi métti moo bari. waaw dañoo ñëwoon fii pour récupérer suñu carte électeur ñuy permettre ñu mën a voter ci élection yi balaa élection yi ñuy permettre pour ñu mën a parrainer tamit waaw en même temps damaa ñëwaale toog fii jeune bu génn récupérer sa carte électeur ma ñëw damaa yor ay fiches parrainage fiches yaay nii sama saak jeune bu génn récupérer sa carte électeur boo bëggee parrainer ma parrainer la fiche bu baax numéro 111 boo nekk fiche bii laa ñëw pour indi jeune bu récupérer sa carte électeur ma parrainer la bañu ma si dara ragalu ma si dara waaw léegi mais man xam la laay laaj ñun ban genre préfet lañ yor ba jeunes yi bu ñëwee joxuñ leen seen àq joxuñ leen seen yelleef da ngay ñëw am na ñoo xam dañuy rang presque 4 heures de temps ñu yëg ñaa la sa carte génnagul wala dara normalement liggéey mënoon naa gën a mën a yomb buñ bëggoon mu yomb day yomb par force imagine toi ay nit xëy depuis 8 heures wala 7 heures du matin am na ñoo xam ne man démb avant may bind 5 heures laa fi ñëw am na ñoo xamante bi ñuy bindu daanaka fi lañ ñëw ay 4 heures 45 lañ ñëw yaa ngi xam est-ce que yaa ngi comprendre ma la ñëw fii rang ba sonn mënoon naa gën a yomb liggéey bi maanaam teguwul si yoon lu leen neex la ñuy def mais dinañ xam ne bañu si dara fii ba 10 jours luñ si bañul bañu ko si. lan moo tax nga jàpp ne moom moo waral ñu jafeel li nga xam ne moom moo di carte d'identité. parce que ñoom xam nañ ni jeunes yi bu ñu récupéré seen 40 xam nañ du si ñoom la jëm
du si régime bu bon bi fi nekk carte yi jëmul foofu nekkul ne ndaw ñëpp tamit dañoo beddi gi nga xam ne moom moo di waa APR tamit mais on peut dire ça parce que la plupart des jeunes ñëpp koo si wax koy votel Ousmane Sonko la lay wala mun la parti bu baax bi la bokk le bon côté nous sommes dans le bon côté parti bu baax bi ñun foofu lañ nekk taragaluñu si dara jeune bu déterminé nag kenn mën koo xañ li mu bëgg ñun liñ bëgg mooy récupérer suñ carte électeur parrainé bu élection présidentielle ñëwee 25 février 2024 ñu jëlee régime bu bon bi fi nekk incha allahu rabbi jàpp nga ne itam loolu dina yomb itam incha allahu rabbi naka nga gisee choisir bi nga xam ne Ousmane Sonko itam choisir na ko ki nga xam ne moom moo di Bassirou mais dañ koy rafetlu parce que Bassirou mooy Sonko Sonko mooy Bassirou 6 mooy 9 dañ koy rafetlu bu baax te ñun bañu si dara ñun fay ñu dërëm kenn joxuñu kenn neexaluñu si dara bëgg-bëgg lañ siy demee man instant damaa jàng wàcc ñëw fii récupérer sama carte électeur taxaw fii ku génn ma parrainel la incha allahu rabbi waaw jërëjëf